waa Cheikh bi ñu ngi lay siyaar. oui delloo siyaar yaram bi. mbaa am nga tawféex rek. ñu ngi sant borom bu baax. waa ñu bëggoon nga présenté wu wax ñu yow yaay kan. man maay Papito sama tur dëgg di Amadou Ndiaye di taaliba Baye Gueye daara xaqul mu biin. amul sëkk ku tedd ki ñu ngi lay siyaaral bu baax Baye Papito. waa ñu bëggoon rek nga wax ñu ci jëm yàlla ji nga xamante ne moom nga yor photo moom mooy kan. waaw kii de moom mooy Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru yaakaaru jaami ku ñëw jamono xamal jaami yàlla ba ñu xam ko won leen ko ba ñu gis ko kii nag si bés bii ñu nekk mu ñetti fan weeru koor si la ko borom bi yooree la mu yor mu ñëw taxaw woote si yàlla ne képp koo xam ne xam yàlla moo la tax a jóg àgg ci yàlla moo la tax a jóg boo ñëwee si man jox ma sa bopp te bàyyi ma ko dinaa la yóbbu si yàlla boobu ngay wër ba nga yëg ko kooku nag lañ ñëw feddali fii nii si terrain Nations Unies di ko doole njukkal si màkkaam bu ko yàlla defal muy xam la yàlla xam la jaamu yàlla si baatu laa ilaha illallah faqat kooku koy ñambe borom daaru. dëgg la Cheikh bi yaa ngi tudd ne day xamle yàlla ñu bëggoon rek nga gën ñu cee andi ay leeral ñu xam nan la jaam di def ba xam loolee. waaw Cheikh bi daanaka li nga may laaj yaa ma ko gën a xam ndax bu ñu fàttalikoo si yàlla lañ jógee ñoo koy wax te fa la ñuy dellu tamit ñoo koy wax fa nga jógee man sama kër laa jógee ñëw fii kon fa ma jógee xam naa fa mais nag bu réer dabee ma si yoon bi ba ma gëlëm suñu ma waxee fooy dem du ma mën a tontu est-ce que yaa ngi comprendre kon si yàlla lañ jógee ma ne xamoon nañ yàlla avant ñu ñëw si kaw suuf kon nag ku la ñëw ne la kaam xamal la yàlla comme ni ko Cheikh Moussa waxee xamal ni da lay xamal lay cosaan muy démb mooy fa nga jógee si yàlla googu noonu xam dëgg-dëgg xam boobu noonu la lay fàttali rek ndax fii nii lañ lay xamal la nga xam la dañ la koy fàttali lañ lay xamal la nga xam la dañ la koy fàttali kon xam yàlla boobu noonu mooy nga xam sa dëgg-dëgg bopp xam fa nga jógee na nga fa doonoon la nga fa doonoon na nga fa meloon la nga fa meloon loolu la lay xamal rek nga xam sa bopp loolu nag boo ko xamee rek xam sa borom loolu nag boo ko réeree tamit nag réere sa borom waaw kay yaaram. bëgg nañ bu baax comme sang bi li ngay wax am na solo waaye ñu bëggoon rek xam ndax lii nii lu bees la wala ndax maam ci kër Baye lañ ko doon déggee waa kër Cheikh Ibrahima Niass ñu naan ko Baye Niass ci moom lañ doon dégg ñiy wax ne jaam day àgg ci yàlla tey ñu ñëw ba dégg ko ci yoonu murit ñu bëggoon rek nga gën ñu cee andi ay leeral. waaw yaaram bi lii da di cosaan buñ ne cosaan nag mooy démb amaana Baye Niass Sénégal da ko gën a waxee mais xamee nañ ko si Cheikh Abdou Khadre Djeylani si ñoom Bu Kunta Ndiassane si ñoom Baye Niass comme ni nga ko waxee si ñoom Sëñ Touba Limaamu Laay Yoof ñoom ñëpp xamoon nañ ko ndax benn xam-xam rek la yàlla di xamale benn yonent la yàlla yónni muy suru baatu laa ilaaha illallaah mais nag ñañ koy yónni ñoom ñooy tudd les prophètes ñoom ñooy tudd ñañu yónni nag ak lañ leen yónni bokkul kon nag dégg nañ ko kër Baye Niass tey dégg nañ ko kër ñambe borom daaru kon mbir mi lenn la ndax géej gi nii moo nekk Amérique moo nekk Asie boo nekkee parcelle ne géeju parcelle ke nekk Amérique ne géeju Amérique noonu rek la demee kon nag bu ñambe daaru waxee kon nañu xam ne Baye Niass moo wax bu Baye Niass waxee nañ xam ne Cheikh Bu Kunta Ndiassane moo wax nañ xam ne yonent moo wax nañ xam ne yonent yàlla aadama moo wax mooy ësalu jëmmi doomu aadama kon mbir mi du ñaar du ñett lenn la mooy yàlla lenn la si kàddu mooy baatu laa ilaaha illallaah lenn la si xam mooy nga xam yàlla lenn la si yëg mooy nga yëg sa borom mbir mi kon nag du ñaar du ñett amaana jëmm yi mën nañu wute mais la ñuy wax lenn la nañ koy waxee nag mën nañu wute mais ka ñuy wax wala ka ñuy joxoñ kenn la muy yàlla borom jaami